مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. amul genn kilifa goo xam ne dégg na ko te jàppul ne fi boppam bi ma ci daataa xam dara sax Cheikh Abdou Latif moo ma woo ne ma sëriñ bi daf ne woon naa leen yëgal ne suñu at wàcc na gannaaw takkusaan lañ koy denc moom nu ko waxee suñu yitte jéppit nag mooy dox ci li ñu fa dara dox lépp waaye dafa mujj mel noo xam ne kenn xamul nu mu demee ci àdduna fees dell ak nit mbooloo mu bari kilifa yu bari kenn mënta agsi man daal fa sama oto mën a yem foofu laa taxaw ñu jullee ba noppi ñu doog a àndaat dem ca barab waaye liggéeyam rafet na lool dëgg la yàgg na itam lool ndax liggéey boo xam ne boo koy seet ñeent fukki at ak nangam dana ko mat ci jamono yi sëñ Abdou Lahat ba léegi taxawaay bi mu taxaw mësta soppiku benn yoon pas-pasam mësta soppiku benn yoon bëgg sëriñ Touba lool fu sëriñ Touba nekk rek ma nga foofee te loolu doxin la woo xam ne joxe na ci leçon bu baax a baax ndax yoon bi yaatu na lool xëy na mën ngaa maslaak ñëpp waaye nag ki tax ngay jëf moom fu mu féete rek féete la moom te jëfal ko ndax boo ko jëfalee sëñ Touba nga jëfal loolu kon moom tegtale na wa mat bu mat sëkk la defoon yéen yi nga xam ne yéen a àndoon ak moom itam nag rafetal ngeen ndax taxawaay bi dara mësu cee soppiku xëy na day liggéeyu équipe ñoom bu ñu àndee di liggéey seenu doxin day rafet duñu réeroo duñ lépp ñu ànd ci àndin wu rafet loolu gis nañ ko ci yéen bu baax a baax ba tax na ñu ngi leen sant yéen ñëpp moom mi nga xam ne moo wàcc nag yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla jéggal yal na rëcc lu mu doon def ci àdduna li mu liggéeyal sëriñ Touba ak fi mu ko tegoon ak fi mu tegoon njaboot sëriñ Touba yal na ko suñu borom féete te daa jëy lislaam te wóor na nu ne fee mu fanaan biig day du rëccu dara ci li mu doon def ndax boobu bis mooy bis bi njëkk ci moom te boobu bis koo xam ne ki yàlla dogal na nga am fay ngërëmal sunu borom am fa ngërëmul say kilifa war ngaa sant yàlla bu baax te wóor na du ne am na ko fa moom ndax jëf ji dafa pasteefu lool doxinu pasteefu lool nekkal yoon bi yépp fa tabaarakallaahu lu ñu waroon a def nga defal leen ko fa tabaarakallaahu loolu kon kenn amulu payam yal na ko yàlla fay ndax nit nag du fi sax kenn ku nekk da nga fiy jaar rekk di dem bis bi ngay demit kenn xamu ko yàlla rekk a ko xam fa tabaarakallaahu te bu ñëwee lu mu fekkutoon nga def ko ci lu baax dootoo ko mën a def jëf ji moom ci bi mu demagul rekk la woon kenn ku nekk na fexe ba bu muy rëccu am na yoo xam ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa arqabul asyaa lil amwaati raddun ila dunya mahal hayaati delluwaat àdduna ci suma delluwoon àdduna ba li ma rawoon ma mën koo jot li ma bëggoon def lépp ma mën koo def fekk na boobu nag rëcc wees na bi rëcc weesoogul mooy bi ñu toog nii di man di tal di xam dara méttiwunu nu mën a jëf yu baax nan jëfe ndigali suñu borom bi bàyyi tereem yi def Sëriñ Tuubaa muy sunu wasiila suñu digganteeg moom lii ku ko def day bu sa bis ñëwee doo réccooti dara te rek laa bëggoon wax leen ko ñu ngi leen di soññ bu baax yéen itam ngeen gën a ànd gën a déggoo gën a jàppante ba nga xam ne ni ngeen doon doxee ni mu doon ak moom dara du ci soppi ko loolu rek mooy li am solo loolu bu ngeen ko defee lii mu am da ngeen ko am incha allahu te loolu rek mooy li am solo waaw bu ma ko masaa gis may wax ne ma yéen de sëñ bi seen yëf rek lañ yor jàngum sëñ Massamba képp lañu yor tegul boolewuñ ca dara kon nag moom na ngeen nuy ñaanal rek waxtu wu nekk lii la doon wax mafatihal bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna